Parce que dafa am luñu mos ci yalla jëfëlante ko ak seen borom kon bu
bu fekke ne da nga ñew nak ci pinj jek jek nga deg rir nga dem di deglu ci da nañ la devier dañ lay xebal yoxu la nga top len ba ñu ragal lool ba tax na yow sax fekk bobu li nga am ba pare ñom mom lañu sét mais xamuñu fan parce que dafa am lool dafa am ciofel bo xamni mo la fay yobbu ba kenn du ko mëna gis ak bëd alcorane ko indi té ñetti salam yi alazina mazkurullah zikran kaseer wa sabbihu bukratan wa asila kon nak bu ko dog mu di tuddi yalla di sikkar di way xol yi di bekk mahabba nga gis ni capté na len rek jubal len ci yonent ñi koy dégg ak ñi nga xamni ñoy nit ñu bax ni ciow ko bobu ñuy am dara mënul ko may motax mu ni ñoñu tam suñu genné aduna yawma yalqawnahu salam mu ni tahiyatuhum yawma yalqawnahu salam tahiyatuhum ni len di nuyo fokk malaka bi jël seen do fokk mu ñëw ni assalamu alaykum amuñu dura ñëw wax ak yow te nuyu ñu motax nit julli dafa tedd té bi gunt aljana sofu dugg tamo malaikatu yum umini ko yadkhuluna alayhim min kulli bab salamun alaykum bima sabartum malaikay ñom ñep fa ni'ma uqba dar fi moy kër gu mujj nga xam mo nga do xaar bi rek moy kër kon nak ndax yeena ngi doon muñ di jëfé li lañ leen digoon ñep ngeen nekk ci motax tay ñu nuyu wat leen nuyu yu tedd té keneen mënu ko ba ci koor gu tedd gi ñew jëlë wara nuyu muy suñu borom subhanahu wa ta'ala lahum fiha faakihatun am leen dara ngay waxu loolu huma yadda'un moy ñew ni leen salamun qawlan min rabbir rahim yalla rek ko la koy wax koku julit wa loolu koku am ñu bëgg la deviate from di la distract ngay gadd distract waaji may netali na damay tek waxtu bi dem na ba ñew di xëbal nit ñi ñepp diko top ko wax legi mo nan legi ma ngi sunna ke me mané ko tal bi tiyan ke sunna mo ko wess fofu lañ ko moñe ci le dundu yow kay top li nga top ñu top li nga top mos na ñew ci juma joju ci fofu ñu dem juma bi bi usso legi ñu ñew di salatu salawatu nabi ben ki ñu ma li ngay def dafa haram maniko fi ma taxaw minbar bangi ni ci jakk ji ci neggu yalla bi ñu fi tuddu yonenti bi ngay dafa haram mu ni way sunna andiko man xam nga lay def fekke ñu ma jum yalla ñu yalla digel way jakk li nga japp te bay mu man nga japp gis nga imam bay lolu ben bes imam bay mi dafa ñew amu ñom seen yaram day tang so len di soy wax yeen di bafoyal islam ben gam bu am fi ndaysan bobu mcc imam bi mi ngi soga bes comme que mi ngi soga yes xamu dekk bi ni mu demé té dañ ni fi nga nek da na deug na suñu way señ abbas sall da wax naan so ñëwé ci gëreum xamal fi nga nek fa la li lan la ak ñi ñan la da nga bañ di trash soko deful so len xamé wu loolu da ngay nek trash waye mu commencé ñëw ñu joggé ci gamu gi rek ci conference room bi dem ci jakk ji di julli parce que cheikh mohammed kabir ben koy fatali ko waxon na ni su ngeen di gam ba mu jeex bu ñuy lay naan gam bu baax nak baaxu lay farata bi moy likoy close moy julli leen fa def moko yobale tek ko legi ñu ki tok ci jakk yi wam bi nak kérok na xamna jakk ya ngi fess wala bi fess xol bi ki mu xam ni ñi tax ñu du mo motax ñu ñew mom kay waron na fa yeb li leen fi indi la waron laaj du mu rek mu commencé di khutba yow ngay commencé di khutba di khulo te khutba wuñu sax sa ay bu ko tontu mani di jappel mani ko gis nga mom lool lay wut te yow sa yaram dafa tang baye ko muy wax su tane dana tontu bopam dana nopi bopam ñu julé ñu fi indi tontu wax indi ñu fi parce que waji dafa ñew khulo yoxu dugg ci jakk ji ben baye tital nit ñi di xebalaté te fekk gal dama bëggoon posam di ci rek so leen joxe ñaar deureum rek ñu duggal lañ ci nak ku leen joxul dara ñu duggal sa sa da mu ñew tu ku jël sama dal jakk ji ñu na ko te mu ni ku jël sama dal su ngeen indi sama dal dina def ni sama bay defon ba ñu jëlé dal yow ko leen ñepp ti dem uti nak da dal yu es la bu won ñu dem jëndal ko dal ñew tégal ko mën wa baax na nak nat mu jot ko ñu way way du sa bay defon ba ñu jëlé dal mu ñu dafa ñibé tanki def dafa ñibé tanki
parce que loolu bu wone wax na de ndax yàlla na yàlla dolli sutura. Ñu kontaan bu baax ci kanam ñu wéjee gis temps yëpp mu nekk ci àll yëpp bi nekk waaye yàlla yàlla def sutura. Te nag bi ñu bokkee ci Laylatul Qadr bi ñëw nañ profito ndaxte rek ñoom Hadja Fall Cissé ak ñoom suñu soxna si dem na ba ñëw Gambie. Mariam ñëw na ñëwoon na keroog mi ngi fi waaw ñëwoon na day sant ak ayib ñu ngi leen di ziar bu baax ak njaboot bi yëpp du Karim ñu leen di sant bu baax tabarakallah di da nga amoon ngaan fay ko fay ko neen soxna ñu togg ñu jéem jën bu baax ni ca maalo bu baax la loolu mbaa sant yàlla ab xaalis ñu leen di ziar bu baax ak ñu sa ñëpp tabarak xaalis pam mu yal na yàlla barkeel ba ci suñu wëllëri ba ne man si man si du change du kii nii rek la mos ñu ngi ànd ak soxna na liggéey bi ñu ñëw ñu ñëw ziarante mbokk yi rek fii lañ ko mën a amee Ibrahima ci booy ñu ngi leen ziar la ak man di sama parfum yi nga jëlee mat natt ko kii rek bu ma xool nii rek sant yàlla sa kon ñu tëj foofu incha allah barkeel ba seen ba ci kontaan nañ bu baax ñu ngi ziar bu baax. Bàcc ma ko yar bàcc ma ko yar de mu ngi macha allah